doomu aadama dafa am yenn yoo xamante ni mi ngi ci bakkanam moo koy gaar pour balaa moo jël anfusi sabaa yooyu noonu ak awraat yi mu war a def dafa am yoo xamante ni ñoo koy gaar ci biir doomu aadama biir bakkanam dafa am ñeenti jikko wala ñeenti melokaan yoo xamante ni mi ngi ci bépp doomu aadama lenn moo koy mën a dindi bakkan yooyu wala melokaan yooyu mooy mu xeex ak moom ci ay askar ak ay xalawaat ak yu demee ni ki noonu al uzla mu ne bokk na ci li nga xamante ni moo nekk ci biir doomu aadama rabu àll nit dinay dund di dox di lekk ka naan waaye fekk na nit kooku doom rabu àll la rabu àll yi nekk ci àll bi nit dinay lekk ka naan fekk na nit kooku noonu rabu àll la waaye rabu àll bi nga xamante ni day songaate la kon ay jasit ay gaynde ay segg yu demee noonu mu waxaat ba tey ne nit ki dina dund waaye di dox di lekk ka naan fekk ne nit kooku noonu seytaane la waxaat ne nit dina lekk ka dund fekk ne nit kooku malaaka la léegi rabu àll yi nga xamante ne nag ay bahima lañu ñoom benn yitte rek lañu am ci àdduna lekk nelaw sëy mooy bahima yi rabu àll yi kon ay xar giléem yu demee ni ki noonu fekkee nag bakkan yooyu noonu nag boo demee ci am na wasiya bi nga xamante ne Cheikh Sidi Mokhtar junjoon na ko benn audio la maam Siriya di ko leeral radiyallahu taala anhum ajmain sëñ Mohamed Bouna di ko firi ci wolof wax na ni li nga xamante ni mooy nit ki boo demee ba nekk ci ba période boobu noonu wasamaay wa taarix dina koy aar ci li nga xamante ni mooy bëggu bànneexu ashahwa ci gàttal waaye texe li nga xamante ni mooy deuxième bi mooy sibaa yi rabu àll yi nga xamante ni dañuy ay muftarisa la mais rabu àll yi nga xam dañuy songee di xoseate di gajjee ka yooyu ñoom seen lépp mi ngi nekk ci dóor ak ray ak yooyu moo tax prince yi ngay gis nit muy agressé li mu am bu ko amul dalay rey dem na ba doon kooku doonatul doomu aadama mais kooku dañ koy jàppee ab segg wala yu demee noonu nekk ci àll mu ñëw ci ñetteel bi mooy nit ki dina dem ba doon li nga xamante ni mooy seytaane di dund mais ab seytaane buy dox la moo tax ne seytaane sëñ Maxamed Buuna am na ci way bi ko waxee seytaane day sol mbubb di lekk ceeb toog ak yow te doo ko xam nit kooku seytaane nit kooku nag da yor jëmmu nit la yor waaye seytaan lay nekk ci biir mbiram yépp ci ay pexe lay nekk ak def lu bon ak pexeel doomu aadama waaye ñeenteel bi mooy texeeg malaaka nag mooy gis xadaratul ilaahiya ba jamaal ga fa nekk ak jalaal ga xadaratu rububiya ba loolu rek mooy texeeg ba malaaka kon doomu aadama balaa moo teg ci yoon faw mu xam yii nii mën koo maytandiku ci bu mu ci nekk mu traité ko ba dindi loolu ci biiram fekkee moom ci rabu àll yi nga xamante ni nelaw ak sëy moo nekk seen boobu am na awraat yi nga xamante ni Cheikh Abdou Khadir Jilani joxe na ko su ko defee da ko ciy génne bu fekkee moom ci yi nga xamante ni day agressé rey doomu aadama dóore Cheikh Abdou Khadir Jilani am na yu mu joxe moo ko ciy génne bu fekkee moom nag ci seytaane yi la bokk ba tey am na yu mu joxe moo ko ciy génne nit kooku nag bu fekkee nag ci malaaka ya la bokk kooku am na yu mu joxe yoo xamante ni moo koy gën a jegeel yàlla subhaanahu wa taala